bismillahi irrahmani irrahim wassalaatu wassalaamu ala asrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki académiyatu tasawuf maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu dolli ñu tawfiix te dolli leen tawfiix nangul na sunu koor te nangul leen seen koor di ziyaar mboolem ñi nga xam ne rek waxtaan yi mi ngi agsi ci ñoom ñuy sàkku ci ñoom ñu defal ñu ñaan sunu borom tabaraka wa taala gën ñoo tawfiixal dolli ñu ak wér. su ko defee mel na ne ñëwaat nañ ci seen darsu tafsir tey jii di ñetteelu fan ci koor gi démb jeexal nañ saar yi nga xamante ni moom mooy suuratu talaaq tey ñu war a dal kon saar yi nga xam ne moom la ñuy tuddee suuratu tahrim saaru at tahrim loola nag moom boo xoolee ay aayaam fukk ak ñaar la ci la toll maanaam aayay saar bii di suuratu tahrim fukki aaya la ak ñaar kon dafa mel ne mook suuratu talaaq ñoo tolloo ci wàllu aaya ci wàllu limub aaya moo wàcc nag li nga xamante ne moom mooy madinatul munawwara maanaam bi muy wàcc fekk na yonente bi alayhi salaatu wasalaam gàddaaye na makka ñëw madinatul munawwara. bismillahi arrahmani irrahim sunu borom tabaraka wa taala wax ne yaa ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla allahu lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurun rahim. aaya ji nag am na sababu nusul bi ci gàttal ci tënk daal mooy dañoo wax ne Xafsa mi nga xamante ni mooy doomi Omar bun Xataab radiyallahu taala anhu te yonent bi yoroon ko mu bokkoon ci ñi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam yoroon na leen. dafa am benn bis mu génn am fu mu dem léegi nag laataa muy ñëw yonent bi alayhi salaatu wasalaam amoon na fa ku ñuy ab benn jéebéer bu ñuy wax Mariya alqibtiya moomu la ñuy wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa nekk ak moom ca néeg Xafsa. Mariya nag bokk na ci soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax jéebéer la woon ndax ku ne xam na ne ni attay wàllu googu jëme meloon mooy nit ki su fekkee ne sab jéebéer la da ngay sañ a seq ak moom comme li nga xam ne moom ngay sañ a seq ak sa soxna loolu moom lu wér la. léegi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk ak moom ca nekk Xafsa bi nga xamee ne sunu borom tabaraka wa taala dogal na Xafsa ñëw yëg loola metti ko lool ba mu koy naqarlu lool bi mu koy naqarlu nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxtaan ak moom ci waxtaan woo xam ne wax dëgg yàlla waxtaanu secret la woon mu nekk waxtaan woo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëggutoon mu wax ko keneen moom Xafsa radiyallahu anha waaye nag sunu borom tabaraka wa taala dogal comme ni jigéen mel rek Xafsa daat koy nettali Aïsa la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon mu nettali ko Aïsa dégg nga te loola nag weesuwul bi nga xamante ne maanaam moom mi ngi naqarlu yëf yi moom Xafsa bi nga xam ne mi ngi koy naqarlu yonent bi alayhi salaatu salaam da ko wax ne ko léegi man foofu moom dootuma fa duggati maanaam dootuma seqateeg moom dara daal araamal boppam ci jéewar boobu nga xamante ne moom mooy Mariya al-Qibtiya te ku ne xam ne ne sunu borom tabaaraka wa taala moo ko daganalal waaw waaye nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir mbir mooma tax mu ne léegi bàyyi na lépp lu jëm ci wàllu Mariya al-Qibtiya léegi dootul seqateeg moom dara sunu borom tabaraka wa taala nag wax ko ne ko yaa ayyuhan nabiyyu yow yonent bi li ma tuharrimu lan moo tax ngay araamal maa loo xam ne ahallallaahu yàlla daganal na ko laka ñeel la yow yonent bi lan moo tax ngay araamal ci sa bopp loo xam ne yàllaa ko daganal ci yow te mooy jéebéer boobu
nga xam ne moom mooy Maariya al-Qibtiya yàllaa ko daganal ci yow kon lan moo tax nga di ko araamal ci sa bopp bul xañ sa bopp lu la yàlla may nee na ko tabtaxi mardaata azwaajika ngay sàkku mbégteel say soxna sàkku sa mbégteel ay soxna bu mu la tax mukk ngay xañ sa bopp loo xam ne yàlla may na la ko waaw yàlla nangul na la ko muy yaa ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla allahu lak tabtaxi mardaata azwaajika wallahu ghafurun rahim waaye yàlla nag daa di wax ne yàlla day ku bëri sutura la ku mën a jéggale la jéggal na la rahimun ku mën a yërëme la yërëm na lay tamit sunu borom tabaraka wa taala jéggal na yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu bu dee jëmmi xisa mi nag bari na loo xamante ni luñ ci wax la ndax am na ci ñoo xam ne sax dañ naan ak lem gum naanoon la wala yu ne demee wala waaye lu mu ci mën di doon nag lu ko daganoon la moom waaw waaye lii nga xam ne moom lañ ñettali te mooy sababu nusul bi daal moom bari na tafasir yoo xamante ni boo fa demee loolu nga cee gis kon sunu borom tabaraka wa taala dafa dogal bi nga xamee ne maanaam yonente bi alayhi salaatu wasalaam nekk na ak Maariya al-Qibtiya ci nekk booba ba Xafsa del siwaat ba yëg ko méttit lu gam ko doon méttit lu dafa tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ak moom secret bi mooy bàyyi woon na dafa daal di bàyyi dafa ko wax ne ko léegi day bàyyi kii nga xamante ni moom mooy Maariya al-Qibtiya waaw dootul seqateeg moom dara ak ñu ni demee léegi nag loola Xafsa dafa dem nettali ko Aysa waaw Xafsa dafa dem nettali ko Aysa dañoo wax ne nag ñaari yëf la ko yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon benn yëf bi mooy loolu mu ko wax ne ko dootuma seqateeg Maariya al-Qibtiya dara ñaara ba it mooy lam ko daf ko wax ne ko su ma fi jógee maanaam Aboubacar ak Omar sa baay ñooy toog ci xilaafa gi waaw ñoo may doon daal wala ñooy nga xam ne ñoo may njëkk a doon léegi nag xam nga sunu borom tabaraka wa taala mooy wax yonent bi alayhi salaatu salaam nit mën naa nekk ak moom def dara te yëgu ko waaye sunu borom yëgal ko sunu borom nag moo ko yëgal xamal ko ne ko yow yonent bi xamal ne secret boobu nga xamante ni wala boog secret yooyu nga xam ne dénkoon nga ko Xafsa wax na ko Aysa waaw bi nga xamee ne nag waaw kon loolu la yaa ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla allahu laka tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurun rahim yàlla ne ko qad faradallahu lakum yàlla day farataal na ñeel leen ay shara allahu lakum yàlla yoonalal na leen yoon woo xamante ne bu ngeen duggee ci mel nii nan ngeen def ba génne ko ca te loolu mooy lan tahillata aymanikum mooy loo xamante ne daf leen di yeewi ci ngi ji ngeen def maanaam bu fekkee ne da ngaa dogu wala nga giiñ ne danaa def nangam lu ci mel ne sa soxna koo xamante ni sañ ngaa joteeg moom nga taxaw ne dootuma joteeg moom loola yàlla wutal na la aw yoon woo xam ne boo ca bëggee génn nak nga koy defee waaw loolee nag sunu borom tabaraka wa taala leeral na ko ca suratul maida waaw te mooy lan mooy leel fukki miskin wala boog nga woddu leen wala boog nga goreel jaam wala boog nga woor ñetti fan loolu mooy tahillata aymanikum su fekkee ne da ngaa waat dara mujj nga dem ba mu yàgg maanaam waat ne da def nangam nga dem ba mujj gis ne loola nga ne danaa ko def loola ñàkk ngaa def a gën su boobaa mën ngaa deltu ginnaaw te nga def li nga xam ne moom mooy kafaara ci ngiñ loolu wala boog sa soxna soosu nga waxoon ne dootoo joteeg moom wala yu ñu demee kon qad faradallahu lakum tahillata aymanikum mooy loolu waaw kon sunu borom tabaraka wa taala xamal ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko am na bunt boo xam ne ca nga mën a jaar ba génn ci situation boobu mu ne wallahu yàlla mawlaakum mooy seen kilifa waxu yàlla al-alim mooy aji xam ji al-hakim mooy aji xereñ ci aji xam ji mooy dafa xam goo xamante ni dafa daj kàpp dara ump ko waaye al-hakim mooy ki nga xam ne dafa xereñ ba lépp lu mu def rek du am leneen luñ cay defaraat maanaam lépp lu mu def na mu ko defee defin woowa day gën weneen defin wu bokkut ak defin woowu loolu mooy ak xariñ léppam nag noonu la mel moom suñu borom tabaraka wa taala mu ne wa fàttalikul is jamono ba nga xam ne asarra nabiyu
sekkere na annabi yonente ba ila ba'di aswaajihi jëm ci lenn ci ay soxnaam kooku mooy Xafsa bint Omar xadisan aw waxtaan mooy sekkere boobu nga xam ne moom la ko waxoon sekkere bi waxoon naa leen ko léegi mooy xamal ko ne ko dootuma seqateeg dara ki nga xam ne moom mooy Maariya al-Qibtiya ñaaral ba itamit su fekkee ne bawoon naa fi wuy ji sama borom Abubakar ak Omar ñoom ñoomay wutu waaw wa is asarra nabiyu ila ba'di azwajihi xadisan fa lamma nabba'at bihi ba nga xamee ne nag moom Xafsa xibaar na xibaar ba ki nga xamante ni moom mooy Aysa wa azharahu llahu alayhi yàlla feeñal ko ca moom ca yonente ba maanaam yàlla xamal yonente bi ne ko secret ba nga dénkoon ka nga xamante ne mooy Xafsa day wax na ko Aysa nee na booba ba loola amee nee na arrafa baadahu waaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam maanaam nangu na lenn ca secret ca secret ba wa arada an baadi mu du mooy lenn ca secret ba maanaam ñaar ya nga xamante ni moom la ko wax te mu siiwal ko kii nga xamante ni moom mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba ko yàlla xamalee xamal na lenn la xamal ki nga xam ne moom mooy Xafsa ne ko yëg naa ne nettali nga li nga xamante ni moom mooy secret ba te mooy lan mooy wax gi nga ko waxoon ne ko damay bàyyee seq dara ki nga xamante ni moom mooy Maariya al-Qibtiya waaye nag lam ko wax noonu ne ko ci Abubakar ak Omar ñoo may wutu ginnaaw bu ma fi jógee loola yonent bi àggu ci ak moom xëy na nag moo xam te dëgg-dëgg lan moo tax mu àggu ci moo tax mu ne arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'di mu ne falamma nabba'aha bihi ba nga xamee ne maanaam xibaar na ko maanaam ki nga xamante ni moom mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal di wax ki nga xamante ni moom mooy Xafsa ne ko yëg naa ne la ma la nettali woon te la wax ne bu ko nettali kenn nettali nga ko Xafsa daal koy wax ne ko xaalat mu ne ko man an ba aka haasa ana kan moo la xibaar li ku la ko wax parce que moom Xafsa mu amul kenn kum ko wax ko dul Aïsa waaw kon nag bu ko yonent bi yëgee xamal ko ne ko yëg naa ne yow kat la ma la doon